mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali li nga xam ne moo tax yàlla sunu boroom subhanahu wa taala indi ñu ci kaw suuf te bàyyi ñu fi te loolu mooy rek ngir ñu jaamu ko ñu xam ne aayay alquranul karim yi ak xadiis yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bu nekk ñu ngi ñuy xamal ne njëriñal doomu aadama dëgg-dëgg mi ngi nekk ci dëddu àdduna dëddu lépp loo xam ne neexul yàlla te jublu yàlla di ñu xamal it ne doomu aadama ngir mu mën a jariñu faaw muy def li ko yàlla digal tey moytu li ko yàlla tere naka noonu tam di ñu tegtal ne mboolem yiw yépp lépp lu yiw àdduna ak yiwu àllaaxira mi ngi nekk ci dëggmal suñ boroom jublu ko di nekk ci lim bëgg di nekk ci li nga xam ne moom moo ko neex tey dëddu lépp loo xam ne rek suñ boroom subhanahu wa taala gërëma ko di sàmmoonteeg li nga xam ne moom la yàlla gërëm di góorgóorlu di def li yàlla digle sa kem kàttan di góorgóorlu di moytu li yàlla tere sa kem kàttan kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax ñu xam ne sunu boroom subhanahu wa taala sunu njariñ rek la ñu bëggal moo tax mu digal ñu moo tax mu tere ñu te njariñ yi sunu boroom mi ngi ko dëxëñ ci biir yi mu digle tere yi itam sunu boroom lor yi sunu boroom mi ngi ko dëxëñ ci li nga xam ne moom la tere ba tax na ku bëgg a dajeeg njariñ yi nay fonk ndigal yàlla yi waaye ku bëgg a mucc ci lor yi nay moytu tere yàlla yi ñu xam ne doomu aadama day mi ngi ci diggante ñaari tiit benn tiitaange bi mooy li nga xam ne weesu na ci sa dund te xamoo la nga ca jëfoon ci lu baax xamoo ndax yàlla nangu na ko am déet la nga ca jëfoon ci njuumte ak i bàkkaar xamoo ndax yàlla jéggal na la ko am déet loolu mooy benn tiitaange bi beneen tiitaange bi mooy li nga xam ne mi ngi ci sa kanam li ci sa kanam xamoo ci dara lépp ump na la leer na la naññ ne sag dund mi ngi gën di wàññi ko yaa ngi gën a jege dee waaye xamoo ci wan waxtu ak ca bën bis ak ci man at ci ngay faatu la ci sa kanam itam dara xamoo ko ci ginnaaw bàmmeel dara nga ci xamul allaaxira fu sa mbir di mujj dara nga ci xamul loolu mooy ñaareelu tiitaange bi ñaari tiitaange yooyu nag bu ci doomu aadama nekkee kon war na farlu bu baax a baax ci tuubal boroomam ci li nga xam ne wees na ci dundam ci ay njuumte te xamul ndax yàlla jéggal na ko am déet war na itam muy gën a farlu ndax dee xamoo kañ lay dikk li ci sa kanam xamoo ci dara kon yow doomu aadama waroo sàggan ngir ñaari tiitaanga yooyu nga xam ne yaa ngi ci seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabil nee na nga nekk ci àdduna mel ni ab doxandéem mooy maanaam étranger boo nekk ci àdduna nee na nga fi nekkee nekkiinu étranger nekkiinu maanaam ku fi dëkkut xam ne da nga fi jóge waaye àllaaxira nga dëkk loolu day fàttali la Serigne Touba waxoon ñamu toogaloon ak doon leen jàngal ak doon leen fàttali ëllëg mu ne leen ndax xam ngeen bitim réew ñu daal di wax bitim réew ca ñoom ca lañ ko déggee te mooy comme lu bari ci ñun niñ ko xamee mooy maanaam réew moo xam ne bokkut ak réew ma nga dëkk bañ waxee sëñ bi ne leen loolu de nuru na ko waaye du moom
daan ne bitim réew mooy adduna daan ne réew ma nga dëkk nag mooy allaaxira daan ne bitim réew boo ca nekkee dangaa war di liggéey di yónnee ci sam réew daan ne boo dee liggéey di yónnee ci sam réew saa boo demee bay ñibbi ca réew ma nga dëkk mooy allaaxira nee na ca la nga daan yónnee dees na la ca teeru dees na la ca teral daan na waaye nag su fekkee daaw yónnee dara nag kon doo ko fekk dara kon loolu lañ sallallahu alayhi wasallam di fàttali ci xadis bii mu ne na nga nekk ci adduna mel ni ab doxandéem maanaam étranger koo xam ne dëkkoo fi aw aabiru sabil mooy wala nga doon fi wala nga mel ni koo xam ne day dox ci aw yoon rek nga xam ne dangay dox ci aw yoon rek am foo jëm daal di romb ab dëkk boobee nga romb du sab dëkkuwaay du sab saxuwaay da nga faa romb rek noonu la adduna misaaloo ci ñun kon sallallahu alayhi wasallam nee na nañ mel noonu ci adduna kon mi ngi ñuy xamal ne saxuñu fi dañ fiy jóge kon nañu bàyyi xel suñu ëllëg te waajal ko moo tax sallallahu alayhi wasallam waxaat ne na ngeen gaawantu ci juróomi mbir balaa yeneen juróomi mbir di ñëw mu ne na ngeen gaawantu ci bi ngeen di dund ngeen farlu ci def lu baax balaa faatu di ñëw te mooy dee na ngeen gaawantu ci bi ngeen wéree seen santé ngeen farlu def ci lu baax balaa wéré di ñëw te mooy feebar na ngeen gaawantu ci bi ngeen amee seen am seen koom seen alal ngeen gaaw farlu ci def lu baax balaa ak ñàkk di ñëw na ngeen gaawantu ci bi ngeen nekkee ndaw nekk jeune tollu ci seen digg doole na ngeen gaaw ci farlu ci jaamu yàlla ci def lu baax balaa màgget di ñëw na ngeen gaawantu ci bi ngeen fiixee am jot seen yaatu googu seen jot googu ngeen farlu ci def lu baax balaa ak ñàkk jot di ñëw kon juróom yooyu mooy juróom yi sallallahu alayhi wasallam wax ne nañ ciy gaawantu balaa yeneen juróom yi di ñëw kon ni ñuy góorgóorlu baax ci di xisaab suñu bopp balaa ñu ñuy xisaab ëllëg te mooy nga régler sa bopp toog wiit xalaat waa man bi ma yàlla bindee ak léegi ak li tax yàlla bind ma ndax man nekk naa ci ni ma ci war a nekk am déet man samay jëf yu baax ak samay jëf yu bon ana lan moo ëpp ndax samay jëf yu baax wala samay jëf yu bon moo ëpp am déet bu fekkee gis nga ci sa bopp loo xam ne lu neex yàlla la di lu set di lu sell di lu yàlla gërëm nga sant yàlla ci loolu te fexe loolu nu mu yokkoo bu fekkee nag seetlu nga ci sa bopp ay bàkkaar ak ay njuumte ak yoo xam ne yàlla gërëmu ko loo xam ne leer na la naññ lii merom yàlla ak mbugalum yàlla képp la lay jural nga fexe tuub loolu te fexe loolu bul ci dalati mukk bul na dalati mukk loolu mooy xisaab sa bopp moo tax kon ni ñu góorgóorlu ci di xisaab suñu bopp bala ñu xisaab ëllëg yawmal qiyaam di tuubal suñu borom lépp loo xam ne rek neexu ko subhaanahu wa taala xam ne adduna du bërëb boo xam ne dañ fi sax Abu Hurayra radiyallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon dafa wax ne dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma yow Abu Hurayra ndax bëgg nga ma woon la misaali adduna nee na ma ne ko waaw nee na salaasam daal di jàpp ci sama loxo di dox ak man ñuy ànd ba ci benn sën ab santaare sën foo xam ne maanaam ay mbalit rek a fa nekk ak mbir yu salte nee na bi ñu fa àggee ñu gis fa ay kaamu bopp nit yu dee ak ay yax ak i salte nee na sallallahu alayhi wasallam ne ma gis nga kaamu bopp nit yu dee yii mooy nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf doon dund comme yéen ñi ngeen di dundee daan ne ko nekkoon nañ ci kaw suuf doon xëccoo ay alal ak i biñ ak i mbiri àdduna daan ne ko doon nañ yaakaar gudd fan comme yéen ñii ni ngeen di yaakaari gudd fan ak di ko bëgg ak di ko mébét daana ko gis nga sagar yi ngay gis yi sagar yu salte yi mooy seen yëre yu taaru yi nga xam ne moom lañ daan waajee ci xew yi ak buñ daan dajeek nit ñi daana ko gis nga yax yu funux yu salte yi mooy seen yax ya daana ko gis nga salte yi xayte yi ngay gis nii mooy ñoom seen ñam yu neex yi nga xam ne moom lañ daan nekk di ko xéewaloo di ci lekk daan na àdduna mi ngi noonu moom sallallahu alayhi wasallam mu wax loola daan na àdduna mi ngi noonu daan na kuy jooyalal àdduna ndax bërëbub jooy la mu daal di daw yaram lool nga xam Abu Hurayra nee na bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii rek nee na ñun ñu fa nekkoon keroog ca jotaay ba ñun ñëpp dañoo jooy kon àdduna mi ngi noonu kon nañ xam ne duñ fi sax tey góorgóorlu ci jaamu yàlla ngir waajal suñu ëllëg yàlla nañ suñu borom defal ak dégg ak topp suñu borom jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy njuumte
ak suñuy rëcc suñ borom ku bëri yërmande la inna allaha yaghfiru zunuba jami'an yàlla day jéggale bàkkaar yépp moo tax bu ñuy naagu ci yërmande yàlla nañ koy tuubal rek te di ko jublu te di ko jaamu yàlla nañ suñu borom jéggal suñuy bàkkaar ak suñuy njuumte te nangul ñu mbooleem suñuy jaamu ak suñuy yéene ak suñuy jëf fulal ñu ko te barkeelal ñu ko ci barke bi alquranul karim yaghfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin